yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne saxaabi bi ñuy wax Jaabir ibn Abdallah radiyallahu anhu moo ñu ko nettali. Bayhaqi moo solo xadis bi mu nekk xadis boo xamante ne dafa daw yaram bu demee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax. dafa mel ni lu ñu waroon a xam la. waaye itam lu ñu war a tegle ci taabal bi jamono bu nekk di ko dundee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog bés mu ne yaa ayyuha nnaas inna rabbakum waahid alaa laa fadla li arabiyin ala ajamin wala li ajamin ala arabi wala li ahmar ala aswad wala li aswad ala ahmar illa bittaqwa inna akramakum inda allahi atqaakum. mu ne yéen doomu aadama yi xam leen ne benn borom ngeen am muy yàlla tabaraka wa taala moo leen moom yéen ñëpp. mu ne xam leen ne arab gënul kudul arab moom muy arab sallallahu alayhi wa sallam. mu ne kudul arab itam gënul arab. mu ne ku ñuul gënul ku weex gënul ku ñuul lu dut ci ragal yàlla. lii mooy principe bu l'islam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla. ci beneen riwaaya nee na kullukum min aadam wa aadama min turab. yéen ñëpp ci aadama ngeen bàyyeekoo ci aadama ci suuf si la jóge. donc mbirom paso yii nii maanaam islam dafa ñëw pour dind ko jële ko fi. yàlla wax na ci alquran ne yaa ayyuha nnaas inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jacalnaakum shucuuban wa qabaila li tacaarafu inna akramakum inda allahi atqaakum. yàlla ne yéen nit ñi nit la yàlla di waxal ne man maa leen sàkk def leen ay góor ak ay jigéen. mu ne waaye ma def leen ay tribu ak ay xeet yu wute maanaam kii géwél la kii géer la kii arab la kii tubaab la def leen ay tribu yu wute. yàlla ne li taarafu pour ngeen sëyante ngeen duggante ngeen xamante parce que li sëy dafay indi mbokkoo dafay indi xamante. yàlla ne dama leen a sàkk li taarafu pour ngeen duggalante ci seen biir ngeen xamante te xam leen ne inna akramakum inda allahi atqaakum ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla. kon toujours ragal yàlla la ñuy peser ngëneel. waaye fitna la bu rëy bu nekk ci société adduna bi yëpp sax laay wax du bu ñu foog na Sénégal kese la. boo demee chez les arabes c'est la même chose les indiens yi indo yi c'est la même chose. foo dem da ngay gis ne am na ñu jàpp ne ñoom seen xeet moo gën. suñu benn xarit bàjjanam dafa nekkoon en coma ba mu génnee nag frais de traitement yi dañoo bëri lool te ñoom attanuñ ko ñu leen di sàkkul ci jaamu yàlla yi képp koo xamante ne mën nga leen jàppale. da ngay gis ne am na ñu jàpp ne ñoom seen xeet moo gën xeetu moroomam. fitna la bu rëy boo xamante ne kenn mënu kaa layal te li ci gën a doy waar mooy nit ñi dañuy yëg ne sax seen doom moo ngi nekk ak koo xamante ne du pasoom ci ñoom ñu bàyyee ko ci génn bi de amul problème mun na nekk copain am wala mun na nekk copine am. fitna bu rëy wallahi te bu ñu waxee waxu sëy rek mu ne noo mënuñoo sëy ak moom te mën na sax nekk ak moom ba njaaloo ak moom ba am doom du leen gêner mais bu dee mariage rek ñu ne non fitna la bu seytaan duggal ci doomu aadama yi. te nee naa la mooy principe bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a xeex ba mu demee Medina sallallahu alayhi wa sallam mooy dindi affaire u ngënalante ci seen biir. benn saxaaba dafa mës a nekk di joteeg Bilal rek mu ne Bilal yabna sawda yow doomu nit ku ñuul ki. yonent bi dafa mer ba bët ci xonk cur mu ne ko yow ba léegi yaa ngi jikkoy jaahiliya mooy jikkoy ñooñu nga xamante ne ay ceddo lañ. kon jikkoy ceddo la yow waajur yow miy def loolu naan. sama doom kii nii géer la kii géwél la kii caam la sant kii jóob la sant kii kan la sant kii fay xamal ne yaa ngi def jikkoy ceddo te yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la doon xeex c'est comme si que da ngaa jàkkaarloog moom maanaam di ko contrer ci li mu doon xeex dafa garaaw. yàlla nañ ci yàlla musal may ñu ñuy xool ci jikkoog diine bi jaahi rasulillah indallah.